Amadou loo def fii xanaa gisoo heure. Saliou tey du ñu doon jàng de Moussa Seka nee na maamam moo dee gaañu. kon jànguñu. déedéet jàng amul ñëpp dee ñibbi kenn nekkul école. alhamdulilah xaaral ma dem eggali sama nelaw yi. tey fii laa dee taxaw élève bu dee ñëw ma ne la Moussa Seka maamam moo dee gaañu tey kenn du jàng. Bonjour, bonsoir, Monsieur Seka. Hey, toi là, attends, tu vas voir. Hey, Amadou, taxawal, arrête-toi. Nabañ. Mais, où est-il passé? Qui fu mu jaar? Monsieur Seka, maa ngi nii. Eh, taxawal eh. Way sama ndey, Monsieur Seka baal ma. Monsieur Seka, sama gaañuwul, sama moo dee gaañu. Ngir Yàlla Monsieur Seka baal ma. Ah, góor gi xaali. Monsieur Seka, naka liggéey bi? Waa, ça va, alhamdulilah. Dégg naa ni Amadou Tif. Mbaa duma nga ko? Tëndër pëkët. Mais bien sûr, je lui ai donné une bonne leçon. Xaw ma kan waaye moom dootul créer ay histoire pour bañ a jàng si. Baax na. Ma ngi ñëw dem. Ok, monsieur Xaali. Merci, à bientôt. Amadou, des chiens. xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii pa dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen